Mbàkke de daanaka la fa xew kenn mënu koo de daanaka la fa xew kenn mënu koo nettali ci mbooloo mu takku lool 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 foo ko takk weesu na ko te kenn rek lañuy xaar muy Alaaji Basiiru Sonko moom lañuy xaar mu ñëw ndax it bu leen fàtte ni Sonko moo waroon a ñëw Mbàkke tey ji ci guddi gi waaye dafa bàyyi Alaaji Basiiru Sonko mu ñëw Mbàkke Bawal moom sëñ Ousmane Faye moomu mu daal di dem Tiwaawan ak Thiès ak Mbuur waaye daal Mbàkke mbooloo ma fa nekk di xaar Alaaji Basiiru Sonko moom mbooloo ma bari ga ñu bari te kat ñëwagul bari ga ñu bari moom foo ko takk weesu na ko xam naa daal bu fekkoon ñëpp maanaam dëkk ñëpp mel nañ ni Bawal moom si non affaire yi dana mokk kon moom élection yi mën nga ni 80 wala 80 nangam % moom lañ koy gañe waa Bawal dañoo am ful la waaw koy daanaka